Iradio. woppi coronavirus ji ak dangar ga mu ànd ak Sénégal laatu na ko yëkkati na ko ba ca kaw tekk ci suuf ànd ak nag jéggi dal di jàll wi ci yoonam gisaguñu lu koy téye moom wopp joojale libération yi ni kay ne Sénégal moo ñetteelu réew ci dëndub Afrique woppi coronavirus jilee am na fi doole lool ak nag anam gi nga xamante ne moom la fi sampee gaaw lool ña ngi koy xayma tey fi tey fukki doomu aadama ak juróom-ñeent yu wopp ji tëral yi ni kay gi mel ni ku naan loole ak njëlbeen la ndax nag nañu xaarandi limba daal di yokku ci anam gu jéggi dayu ak wàllante bu gaaw lool fa mu nar a doore nag moo di ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké ndaxam ñi nga xamante ni ñoo di kilifa yi ñi ngi fabu ba lépp loo xamante ni moom moo di wopp ji ñi daal di koy garfandal ca teel ak it nag tere gi ci wàllu ko ndajek diine Amadou Ba mooy addu ci yéenekaay gi di Libération di xam le ne ca baytulayil arab moom ab ujaaj du fa xandaalu atum ren gile di fa amal umra wala bokk ak aj màkk ndax it nag lépp fi mu toll ni la tegande nañ ko fi suuf ba gis ak dal ci wopp joojili laas yi ni kay ni wàllante bi ci wàllu ko coronavirus fukki doom aadama ak benn jot nañu ci feebar bi ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké taxit nag ñu bari ci askan wa taxalikoo ko seen sago jànnaxi lool ak wopp jooje ni mu gaawee ci wàllu ko wàllante bi nañu doyloo sanga bu tedd ba ci Touba Mbacké xalif général des mourides xaateegum jël na ab dogal dal di dakkal ak niilal lépp lu di ziar ak ndajek diine dëppale ko bëgg-bëggu ko njiit réew mi Les Échos yi ni kay ni coronavirus lépp lu di xew-xew ak ndaje yu mag ci àdduna wërngal këpp gas na ba mu xóot mu dal di leen di suul umra bi ak wàllu ko aj gi kenn waxatul lu ci jëm bu dee ci Sénégal nag woppi coronavirus ji bu ñu seet fan lay lëmbee dafa def la dara jarul nag nañu watali Touba Mbacké yi ni kaay gi di Sud Quotidien Covid 19 bi nag ma nga fay gën a def njàqare ak tiitaanga ak fukki doom aadama ak juróom-ñaar yu ko fa yor yi ni kaay gi di Le Quotidien fukki doom aadama ak juróom-ñeent yu yor Covid 19 bi wàññi nañu leen ci réewum Sénégal loole nag moo daal di tiital njiit réew mi ak pa nataal gum ci daal di fesal moom journal ba loxo yi ci bopp mu daal di dëgmalu mel ni ku wane ak tëleem ci yëf yi di xaar ñi andil ko ci ay pexe ki saafara moom président Macky Sall yéene kaay gi Le Quotidien nag ci wàllu ko lim ma ngay gën di woroo ak suñu naataango yu Sud Quotidien moom la mu jàpp mooy ne kon diwaanu ko Touba Mbacké fukki way tawat ak benn yor woppi coronavirus ñoo tëdd ci lali hôpital yuy dëkk bu sell bu Sénégal ñi ràññee ko ci wàllu ko diine ak ay xew-xew yoo xamante ni li ma ngi ko dëgmal bokk na ci waa Ndiassane ñoom tey fi tey nee nañu noppee nañoo sàmmonteek dogalu pa njiit réew mi ci wàllu ko tere gi waaye lu jëm ci Kazu Rajab ak daaka ji ba tey jile amagul genn ko soppar ñi ci wàllu ko ñàkk koo def yi ni kaay gi di Sud Quotidien bu loole yépp weesoo nag dañu jàpp ne tey jile Touba moom moo nekk ci rëdd wu xonq bi ak wopp joojile di coronavirus ak la mu ànd ak ci wàllu ko loraange taxit nag ñi war a moytandiku booba lañ fa bàyyi ko wëtali arène nationale lamb ji nekk ci guddi gu ba setagul ci sunu lomb yi ni kay fekk nañ fa Moustapha Gueye Tigre bu Fass ba woon mi ngi xiru rek jëmale ci CNG bi ca njiit la ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ko ngànk ci wàllu ko kilifteef la mu jàpp mooy ne kon war nañ leen fee faxase ci nu mu gën a gaawee moom nag tàmbali na xeex ba duppeeku opération war ndomb opération